أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطاني Sëriñ Tuubaa xaada lahum maxtaarloo nee na xam-xam bokkul ak xam yàlla bokk na ci misaali xam yàlla sunu boroom boo gisee aw jiwu xam fa muy mujj bu saxee ndax dana rafet ak dana ñaaw ak yeneen ya cay sosu wér na lool. sëriñ bi mas naa woo maam Ceerno bokkook ay nit ni ko dama bëgg nga ànd ak ñii ngeen dem raxasal ma sama der mu ni ko mu yow sab der am na lu ñuy raxas mu ni ko aha kay doomi soxna yi dañ ni dama fay jànguy ma bëgg nga ànd ak ñii xamal leen li ma la xamal su ko defee danañ xam dama fay jànguy am dama koo taal. daa di wëlbati ko ca ñooñu ni leen njàng mi ma leen digal dama bëgg mu bañ a yàq ci liggéey bi dara dama bëgg ngeen doon paaka te bañ a doon gobar paaka day dagge ñaari wet gobar genn wet wér na. am na ku ma sa jox sëriñ bi ab kaamil mu ni ko lu jàng xewi téere yi na nga leen jàng door a jëm fooy jëm al axdariyu risala al ajrumiya ak sanosi loolu mooy gàttalu nettale bi wér na. waxe sëriñ bi ci sant ak muñ innama yoofa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab washkuru li wala takfurun am na ci taalibe yi koo xam ni sëriñ bi da koo wàcce woon waaye muta am ak njëbbal ba mujj muy ñaxtu sëriñ bi dégg ko woo ko ni ko mën day dama yaakaar ne koo xam ni laata muy ñëw ci yow sunu boroom da koo defaral ab gétt ca sawara te dogo ni dana ko ca tàbbal nga di ko tinu bam dal ko àjjana te dootu ca jug daa war a sant waaye wata xarab mu ni ko tuum naa ko su wér na. أعوذ بالله من الشيطان وطيب المملك الأوطاني